def ko soppeem def ko confident moom def ko léppam sallallahu alayhi wa sallam moomu sant naa ci yàlla ba maanaam mbooleem ku may gis xelam day dem ci salaatu ala nabi ma am ci boo xamante ni nii joxe naa ko ñu di ko liggéey waaye tey laa ci mës a joxe loo xam ne tey la mës a génn ci sama gémmiñ mësuma koo jox doomu aadama waaye amul kenn koo xam ne di nga ko liggéey di torox adduna mbaa ngay torox àllaaxira boobu de la gaa yi bëgg amul fexe ba duñu am ay peleñaa rek ñeenti ràkk képp la ñeenti ràkk ngay julli tari fatiha boo paree nga tekki sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 111 première ràkk deuxième ràkk fatiha sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 112 waaw xam nga 111 nga jëkkee waaw après 112 nga nga yokkaat benn muy 112 bu dee guddi la da ngay sëlmal jëlaat yeneen ñaari ràkk bu dee guddi da ngay taayee sëlmal da ngay taay waaw ndax bu dee bëccëg da ngay enchaîner kaat da ngay enchaîner kaat yi comme kuy julli tisbaar waaw léegi première bi def nga fatiha benn yoon sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi waxuma sallallahu allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 112 nga sëlmal troisième bi nga def fatiha benn yoon sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 113 quatrième bi nga def fatiha benn yoon sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 114 boo paree nga sëlmal nga def astaghfirullah téeméer def sallallahu ala muhammadin 92 après nga def sallallahu ala miftaahu rahmati 92 def hasbunallahu wa nihmal wakil ñaari lima ci nekk bu la neexee nga def ko 450 bu la neexee nga def ko 4500 450 mooy ñeenti téeméer ak juróom fukk 4500 mooy ñeenti junni ak juróomi téeméer boo paree nga def ko addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu la neexee bul ñaan lépp loo bëgg suñu borom dana la ko defal. allahu akbar ma nga mel ni salaatu mooy julli ga ma fi may woon ci ñetti faatiha yi maanaam lu ne rek nit mi ngi ma ko ciy defal léeg-léeg nit ñëw yëkkati addiyam jox ma ko ni ma julli googu laa def ba suñu borom dimbali na ma waaye gii nii laa la wax tey lay doog a génn ci sama gémmiñ yaakaar naa tey la ko nit ma sa dégg yi sallallahu alal mawsuufi bil karami wal juudi 111 première rakk deuxième rakk 112 troisième rakk 113 quatrième rakk 114 fi ne boo jëlee 111 112 113 114 boo ko calculé 450 lay jàpp mooy asbunallahu wa ni'mal wakil léegi nag bu ko defee nga di ko def nga jëlaat allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal juudi lu ne lekk moom it nit tere la na ma ko ci salaatu ala nabi boobu xoolal am naa ci benn groupe boo xamante ni chaque semaine bu ndawee ba ndaw dinañ def 10 millions chaque semaine ji li moo ko jiite ak ki ñuy wax borom daaru te defuñu ci daara lu dul addiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ne loolu mën naa defar adduna billaahi defar àllaaxira yéen a ngi ñaanal réew mi salaatu ala nabi laa wax ni la nit du ko def kenn di ko yërëm salaatu ala nabi nit bu koy def ay bakkaaram day rot yonent bi la salaatu ala nabi nit bu ko dee def yàlla da koy bëgg yonent bi bëgg ko am naa fekk rek a koy bañ salaatu ala nabi nit ki bu ko dee def lépp lu mu bëgg àdduna ak alaaxira sunu borom dana ko defal salaatu ala nabi dooleem nit du ko def mukk nit di la gis di la bañ salaatu ala nabi boo ci saxee da ngay jàkkaarloogu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi boo ko dee def boo duggee ci biir bàmmeel yonent bi moo lay nangul boppam billaahi salaatu ala nabi boo ko dee def ay xéwalam da lay wéttali ci biir bàmmeel ba barzaq salaatu ala nabi day mayay milliard salaatu ala nabi day mayay million salaatu ala nabi day mayay bay kon képp koo xamante ni yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis penc di nga ramb sa bopp ramb ku yàlla bind moom salaatu ala nabi wax naa leen ne la nit da nga koy yoreel alalam julli ñu faye ko julli gi wala nga woor ñu faye ko koor gi wala nga def leneen lu baax ñu faye ko loola waaye amul lenn lu mel ni salaatu ala nabi boo xoolee xasida sëñ Tuubaa yi lu tax mu garaw kitaabati ahabu lillahi aljalil min julli maa lahu sawaabun laa yarim xasaa it xaaf la saat alif hamza ak daal xaaf gi mooy quran saat gi mooy salaatu ala nabi alif gi di astaghfirullah hamza gi di inaabatu deel gi mooy duhaaw
moo tax salaatu ala nabi amul lenn lu mel ni moom moo tax kuy jàng xasida yaa ngi def salaatu ala nabi yaa ngi jàng alxuraan yaa ngi def istighfar yaa ngi ñaan yàlla yaa ngi dellu ci yàlla moom xasaayit kon bu fekkee ni yow xasaayit la sunu borom def muy sa mbir del jàng xasida te di ko def addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu fekkee ni sunu borom da la dimbali amoo jot donte 92 fois la ci salaatu ala nabi nga di ko def par jour nga di ko def mu jàpp Muhammad nga di ko def par jour salaatu ala nabi laa la wax alaaji Modou Fall amul lenn loo mën a jël ci àddina jël ko àllaaxira ba mu mel ni salaatu ala nabi Sëñ Tuubaa am na fu mu wax ne boo demee ba nga xamante ni amoo sëriñ te téye salaatu ala nabi mën ngaa jël salaatu ala nabi def ko muy sa sëriñ billaahi kon salaatu ala nabi am na doole wallaahi salaatu ala nabi li muy def ci doomu aadama di rafetal biiram day rafetal biteem ba boo ko gisee da nga koy bëgg maanaam laabal biiram ba lépp lu mu jëf sunu borom nangu ko